xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ay xibaar yu yees ci mbirum juróom-ñeenti xale yi nga xam ni ay xale yu góor lañ ñu daal di àgg ci seen kaw maanaam violé leen mbir mu doy waar lool xewee ca jaxaay bu ñu sukkandikoo ci l'observateur édition bi nga xam ne génne na ko mercredi 18 mars 2026 moom mii day daan nay xam ne nag daal am na 10e victime bu présenté wu ginnaaw arrestation ressources ghanéen bi di wuyu ci turu Aboutsi moom mii day xale bi nag daan nay dawoon ginnaaw éruption bi nga xam ni habitants yi daan nañ koy defoon ci appartement bi suspect bi dëkk ca unité 15 ginnaaw ba nag daan nay dakkal ak noppeem ci kanamu ay parents am ginnaaw bi nga xam ne moom mi daan nay dawoon ndax panique générale boo xam ne daan nay amoon le délégué des quartiers de l'unité 6 ci boppam nag daal cité par le quotidien du groupe Futurs Médias moom mi day daan nay wax yëkkati ay kàddu xam ne nag waa ji dafa détruire xale bi parents victime bi nag ginnaaw ba daan nañu déposer ab plainte contre ki nga xam ne nag mooy ghanéen bi di wuy tur Aboutsi moom mii kon li mu violé woon juróom-ñeenti xale yu góor lañ doon wax waaye nag àgg na ci kon fukki xale yoo xam ñoom ñëpp identifié wu nañ xam le ni waa ji dafa àgg ci seen kaw enquête bi ci mbirum Pape Cheikh Diallo Djiby Dramé ak ñi mu àndal nag daal mi ngi am beneen ampleur la brigade de recherche de Kër Massar daan nay procédé ak ay interpellation yu yees ci cadre délégation judiciaire bi nga xam ne juge d'instruction bi ci boppam nag daal daan na ci addu daal di jàppaat nag 4 personnes yu yees yoo xam nag daal ñoom ñi jàpp nañ leen kon ab agent de la direction générale des WEF daal ci bokk ba tey ci loolu yi nag daal bu ñu sukkandikoo ci Sene News nag nombre total bi nga xam ne kon jàpp nañ leen jamono ji daan nay toll ci 45 personnes yoo xam ne kon ñoom ñi ñëpp tegun nañ leen loxo ci boobu lépp dossier mu nekk kon dossier boo xam ne jamono ji arrestation yi ma ngay wëy di gën a yokk maanaam kon ñi nga xam ne jàppagun nañ leen ci boobu lépp mbir day daan nay yokk bu baax a baax Youssou Ndour daal di réagir ginnaaw décision bi nga xam ne confédération africaine de football daan na koy jël moom mi nag daal muy xam ne ni loolu yi kenn mënu koo nangu te du jàll mu ni ban image lay jox li nga xam ne moo di Afrique lan ngeen nekk jamono ji di def loolu yi la daal di dénoncer rek daal di exprimer li nga xam ne moo di indignation bi mu am ci ab décision boo xam ne nag décision bu doy waar